ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأصلي وأسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأتفي بنظرة تأتي لنا بظفر xam naa ne kàddu yi du gudd su fekkee ne da ngeen di bëgg a dégg lenn ci yonent yàlla Muhammad wala lenn ci Baay 11h na ngeen jàpp DTV ndax léegi sëriñ bi woo na ma ne dañoo bëgg ñu dem DTV def direct kon te war nañ préparer loolu te 11h mooy war nañu faa fekk kon kàddu yi du gudd ci côté boobu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi gërëm yàlla lu may sant yàlla bi mu ñu defee ñuy jullit def ñu ñuy ay taalibe tijaan def ñu ñuy ay taalibe baay ca ba léegi itam ci yoonu nekk taalibe baay ci lañ nekk di ñaan yàlla ñu sax ci ndax yoonu nekk taalibe baay mooy liggéeyal yàlla gii di dund léeg-léeg damay dox ba mu yàgg ma xalaat ma ne man ku am problème la ndax dama ànd ak koo xam ne ak waliyu boo xam ne kenn mënu ko misaal ci àdduna kenn mënu ko misaal ci àllaaxira kon coono dikkal nañu parce que boo loo dox rek ñu naan la li ngay sàkku mu ngi sa kanam kooku mooy suñu sëriñ dëgg-dëgg gàmmu gii taxaw ngeen ci taxawaay boo xam ne bu rafet la bu jéggi dayoo macha allah ñu ngi ñaan yàlla ngeen di ko gën a man yàlla at bu nekk yàlla nga koy gën a man ndax su fekkee ne li may def ni yëpp su ma ko mënee gannaaw yàlla yéen a tax ndax su ngeen ma seetaanoon kon du dem waaye lépp loo xam ne yëngal naa ko wala mu neex ma rek da ngeen ci taxaw ci wax ak jëf ci jëf yoo xam ne jëfi yéene la ndax bi ma lancé ne lii laa dama bëgg nangam ci ay nag wax dëgg yàlla yéen ñëpp def ngeen ko muy seen itte gis naa kenn koo xam ne individu yoo xam ne taxaw nañ jaayante joxe seen nagi bopp diaspora mboose engagé moom rek jënd na joxe na lu jënd ñeenti nag diaspora nag dëgg la ñu ngi fi woon ndax taalibe yi macha allah ñu ngi ci réew yu nekk waaye dañ doon ñëwal seen bopp individu rek waaye ñu def association boo xam ne dana leen takkee fu ñu mën di nekk moo xam ci France ci Angleterre ba ci Amérique ak fu ne ñu def groupe boo xam ne moo leen di boole ñu xalaat ko même pas ñetti semaine wax dëgg yàlla man di gàmm di sol yére sax man yéen a ma ci dugal tey soxna si daf na ma ana sa yére bi ma ne ko ah ñemewuma ñëw nit dem ba Italie dagg yére dang-dangi bi mu egsee dafa dem poñeteer bi wérut mu ñaaw guddi ak bëccëg pour indi ko ma di ko bañ a sol waaye man ku ma xamewuma ay sol yére ci gàmm man su ma ñëwaat Medina ñaari fan yi wala ñetti fan yi ma fi am yëpp Dakar laay sangoo ji te loolu moo war a nekk ndax ñun ñëpp Medina jëriñu moo ñu fi tax a jóg moo ñu fi tax a indi su fekkee ne jëriñu moo ñu fi tax a ñëw nag kon dañuy melokaanu ku bëgg a jëriñu melokaanu ku bëgg a jëriñu mooy nga wàccee sa bopp nangoo xidma ci sa alal ci sa ñaq ci sa lépp loolu moo ñuy jëriñ loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ciy def suñ kemtalaayu kàttan yàlla lim ñu ci jox nii sax wallaay du suñ góorgóorlu yàlla nag mbaaxam ak rafet njort ci jaamu yàlla yi dëgg-dëgg am na loo xam ne ñun mérito wuñu ko parce que xam nañ suñ gàtt xam-xam xam nañ suñuy bëgg nelaw xam nañ suñ tayal xam nañ suñ ñàkk ité waaye am na yoo xam ne bu ko yàlla defee rek ca maa tayam ga la ci ngëneelam la rek moo tax ñu ngi koy sant yàlla garaat bu ñu éeg yéen a ko éeg naka noonu tamit safaan bu fekkoon yàlla daf ñu natt tamit ñuy def naka sa dul noonu tamit su boobaa seen gàcce la kon bu yàlla defee sutura
wax dëgg yàlla Cheikh Mouhamadou Lamine seq nañ lu ne yàgg nañ ëpp na ñaar fukki at rek bi nga fa ñëwee ci la wax ne man maa ngi fiy soog a ñëw tey boobu ba léegi ñu ngi ànd ak moom ànd bu rafet lu nekk nag dégg nañ ko ci lu nekk dégg nañ ko ci lu nekk nit ñi dox nañ ko ci noon yi lu ne def nañ noonu lañ defoon ci suma diggante ak Baye Tuuti tamit ba yàlla defal ñu sutura ànd bi rafet maa ngi ñaan tamit lii suma diggante ak njaboot ak Baye gi tamit nañ ñaan yàlla def ci sutura ndax su toogee Baye wax man yàlla defal na ma sutura Cheikh Mouhamadou Lamine lijaasa ba ma jox turam la dindi fi Baye defoon turam dafa dindi turam def suma tur Baye Tuuti lijaasa ba ma jox turam la dindi dugal suma tur fi Mouhamadou Lamine dugal turam dafa dindi turam dugal suma tur ni ko noonu tam lijaasa bi ma jot ci imaam nga xam ne keneen moo ma ko jox ca imaam bi may gént jot lijaasaam boobu ca bu njëkk ba la ma def benn waxtaan HLM Grand Médine ma gént ko mu ne sama baay moo wax ne ma jox la ijaaza mutlaqatan fi irshadil xalaayiq nii la ko waxee sama boy jur Sidi Ali Cissé moo wax ne naa la jox te du ma ko sosal ca aw ma lu ma ciy sos ndax maa ngi koy soog a nettali mu ne ma wax ma jox la ndigal ngay ndigal loo xam ne ndigal lu boy la ci jubal mbindeef yi loolu nag leneen la moo tax biñ demee ba jot lijaasa boobu itam xam nañ ne lu yàgg ñun bu fekkoon dañuy ut ak pal ci bàyyi kon tappal nañ ñu garaat dañuy wax ne kon dañuy funkuliku waaye garaat ci wàllu yu yàlla mooy na nga déparé woon nga continuer ko wàllu yàlla bu yëgee sa boo yëgee sa bopp rek loolu ak manqué la loolu la uuteeg yonent mën na def mu'jiza mooy tahaddi mu'jiza mooy miracle ku mën nangam na def naa nangam ku mën a tawloo asamaan si léegi na ko def ñu ne mënuñ ko yonent bi ne yàlla tawal yàlla taw wali yu nag du def loolu wali yu bu defee karaama sax da koy nëbb da koy rus di ko wax parce que bokkuñu ay affaire moo tax ala kulli xaalin li am solo ba am solo mooy ñu nekk ay taalibe Baay Abdou Karim mii moom dong kese nag la joxe ndax goroom Ousmane Noël Dieng nit ku baax la day wax ne lépp lu ma nar a am te bokkuma ko mbindeef yaa rabbi ya Allah yàlla bu ma ko am loolu politicien bu koy wax moom rek laa ko gisee politicien boo xam ne day taxaw àddina bi yëpp wër ko mu ne li ma am mu tuuti mu néew danaa ko bokk ak yéen di séddale ci 10 000 ba 5 000 li mu am yëpp mu joxe ko toog dëgg yàlla nu kooku nit ku baax la ca wàccee na ma vraiment suma wàccuwaay am na fu ma teg kii goroom la lépp lu mu defal Karim rek man la ko defal ndax jël na ko def ko chargé de communication mu nekk ak ministre Diène Farba Sarr te yàlla mënu koo ñàkk a defal loolu ndax dafa ñàkk a ñëw ci Médina di galérer bàyyi këram sax du fa ba dépense kon maa ngi gis daayira bi muy Parcelles seen taxawaay wax dëgg yàlla ku mel ni Buya kerek bi ma waxee ne nangam moo des pour ma jënd nag yi complété dàq ko mu ñëw waa Kër Massar ñun engagé nañ 4 fukki junne buñ demee moom daf ne sëriñ bi xaaral mu yéeg wàcc ñëw jox la ko dafa dugg ci otom def sek joxe kerek laa fa nettali xissa yonent yàlla Suleymaan mbooloo nag bu ñu yàlla joxee mbooloo moo xam ne kenn du ci bëliit maanaam ku jàngut macha allah ñëpp ay borom xam-xam lañ Chérif a ngi ni Moubarak a ngi ni jàng niis sos fa taxaw fa association bu nekk lu nekk mu jiite ko fa ñëwaat taxawal ay entreprise am macha allah mën a diriger lu nekk gis ngeen journaliste bi doon wax nga xam ne dafa mel ne arabe la jàng te ay facettes yu bëri la Abbas noonu macha allah maa ngi fiy gis barahamiyan ak suma xariti démb yee ñam ay sëtu ak ñam mu xayri maa ngi kontaan trop ci gis leen fi vraiment ñun lu nekk lañ mën a war a mën maanaam liñ defal Baye du lii liñ ko war a defal du lii dafa tuuti parce que xam naa lu tax parce que
nit ku nekk xam nga ñi nekk sa gannaaw lan la ñuy peser du dëgg kon li ñuy peser ci lépp bàyyi jox ñu ko ci yéen wóor na leen ne toog ngeen di gàmm di jaay seeni dàll pour def ci gàmm gi toog ngeen di gàmm di jaay seen jiin pour gàmm su ngeen demee ba nga xam ne loolu amatut nag kon war nañu mën a njukkal baay ak professeur Dak ma ne war nañ mën a njukkal baay gën a yokk itte yi gën a góorgóorlu organiser wu xam nga lu ñu dese organisation mboose mu nga ne jógee Italie daaw ñëw na gàmmu gis na liggéey bi mu gisee liggéey bi mu demee beneen tànk la doxee ren bi nga ñëwee neneen nga ñëwee pourtant dafa toog rek ñu créé loolu mu ne ma ah man lii laa bëgg ak lii ma ne ko danaa la ci jàppale ool diw ak diw ak diw ñu jël Amérique jël dëkk ba fa gën a sori Canada jël Italie jël France ba Congo ca ñu bëri duggaguñ ñoo dajale def jàppale leen diñ leen jàppale nii ca xam naa ne macha allah jigéen ñi gaynde lañ man kay li may ragal ñoom ñu defal leen ko maanaam ñu dóor leen 4-0 waaw man loolu rek laay ragal xam nga jigéen moom te loolu rusulul nag bu ngeen demee ba yéen ñi nga xam ne yéen a téye affaire bi ñi nekk ci biti man Baye waxoon na ne maanaam bu taw bi ñëwee ca nit ñi naanuñ ko rab yeeg bëy yeeg koobo yi ñëw naan ko su ngeen góorgóorloo ba taxawal li ngeen taxawal àddina bi yëpp ca li ngeen taxawal nii wallahi gisuma daayira bu ko taxawal waaw daayira bu am fit bi ngeen demee Grand Théâtre da ci leen nit ñi commencé calli na di ko jéem a song waaye Grand Théâtre nit ñi romb rek lañ ci ñeme woon kooku tudd sax man bi ma ko tuddee sax ñu ne kii day xaru kii lu mu yaakaar xanaa balaa nga naan international wax national ay ree la leen def waaye man xam naa ki tax bi ma ko waxee baaba ma ne ko man dama engagé woon ak bàyyi na ma naa koy invité at bu jot ma di ko def at sàngam nag defuma ko ndax dañoo bëggoon inaugurer mbedd bi ma ne naa xaar ma xaar far ba defuñ loolu ma ne kon damay fay bor waxa bàyyi dana ma seetaan man may koy fay bor moom muy toog ah mooy li nga doon nettali man bu ma demoon ba Hong Kong tàntal fa bàyyi day fees ndax bàyyee ko moom kem talaay zarra lu jëm ci man amu ci su fekkoon man la rek man mosuma oote ngénti mosuma oote ceet mosuma oote suma xewul bopp mosuma oote dépense mosuma oote courant mosuma oote dara parce que ci bàyyi lañ war a oote ci yonent lañ war a oote ci Cheikh Ahmad Tidiane ci lañ war a oote keneen ku leen wax lu dul lii rek dafa leen di nax ca nax ñaar ñuy naxante lu ñuy mujj yowmal qiyaam istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihimul asbab buñ demee ba jàkkaarloog safara ñi nga xam ne dañoo toppoon sëriñ si ñi leen di réeral bañ dugg safara ñu ne yéen lañ toppoon sëriñ bi yow lañ toppoon yaa ñu yóbbee lii sëriñ bi tamit ne yéen a ma toppoon ba ma bew gis suma bopp ñoom ñëpp di yeddante yenn ànd yu bëri ànd jeyante la ànd la yuuxoo sëriñ bi yaay yàlla sëriñ bi yàlla la sëriñ bi yonantu loolu fen la kenn du yàlla kenn du yonantu yàlla Muhammad yàlla moom rek mooy yàlla wéet na ci jëmmam wéet na ci meloom wéet na ci turam yonent yàlla Muhammad mooy xalifa yàlla mooy jaam bi mooy yonent bi kenn séenu ko kenn seenut yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa taraqa bihi illa qaaba qawsayni wa tilka siyaadatun qaashaaw rutabun tasqutul amaani xasra dunahunna ma waraayi suma tahadda fartaaba kullu muribin aw yabqa ma suyul xusaay kenn du yonent képp ku taxaw maqaamaam da nga sey ruuy te ñun ñi ñëpp kenn eggut ci yàlla ci yonent moo ñu ëmb demee ñu bim ñu demee ba ci jëmmi yàlla ji ñu mën a dellusiwaat nettali liñ doonoon ca xam nañ ne liñ doon uuti mooy ñun waaye nag ki ñu ëmb mooy ki bàyyi wax ne dalitu bihi yawman wa salisan wa ma huwa illa wa rasulu bina yasri sallallahu alayhi wa sallam kon maa ngi ndokkeel ñëpp maa leen di ndokkeel bu baax a baax di leen ñaanal yàlla boo am na ñoo xam ne tudduma leen waaye dëgg-dëgg tey ñëpp a góorgóorlu ñëpp ñoo góorgóorlu waaye tey am nañ grade boo xam ne mosuñu ko am Cheikh Mouhamadoul Aqib jox ñu mbaxana loolu leneen la gannaaw bu mu ñu joxee li gën a foor ci moom
wax dëgg yàlla muy doomam dara gën ta for doom te bi ma koy jox mu war a ñëw ma ne dama yónnee oto mu ne 4x4 am na fi L200 am na fi naa yónnee essence rek oto moo ko indi ak nitam loolu mooy góorgóorlul loolu nag bu ñu ko defalee yéen ñëpp lañ ko defal ca muqaddam nekk na fi amut yére baay sax baay am deretu baay su ngeen ko amee nag téye leen ko Siraaj Diin am na lu mu waxoon ca xadara ba waaye ñu bëri man su ma jëm mën na leen iir te loolu moo ñu tardeel dëgg maa leen di sant maa leen di gërëm comme ni ma leen ko waxee waxtu bi bëriwut 11h bu ci yàlla àndee dañ ma oo ci buntu xabru bi mooy ci fii DTV nekk fa lañ war a def direct ngeen ñaanal yàlla tawfiix ak taysiir bu fekkee ne suba ñi nga xam ne ñibbiwuñ suba ci ngoon Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass moo daan ànd ak ñun dem ziyaara ji sëriñam incha allah danañ ànd tamit dem ziyaaral ko sëriñam Cheikh Baye Tuuti at bu jot dama daan gis ne danañ am yéene ak mébét pour eewal baaba nag bi ma demee ba yàlla man loo ma ko at bu jot danaa ne ko am nag bi jëlal bii nga yeewal ko baaba Lamin ba tey ji def nañ ko kon ñu ngi sant yàlla ñu ngi leen di gërëm Mboose ñu ngi lay gërëm ci turu réew yi nga xam ne yëpp yaa leen tëkkee tey fii ñu ngi leen di ñaanal yàlla nga jottali ñu seen ngërmande ak suñuy ñaan ba bu déwénee booy ñëw ñoom ñëpp da nga def délégation boo xam ne délégation bu ëpp bii la maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi ziara Seyda Mariam ni ngeen ko waxee di ko ñaanal bu baax a baax ndax biñ ñëwee kër gi lépp la ñu ubbil yàlla bu yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas nga jottali ñu suñuy sant ci Ousmane ak sant daayira bi yëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin